asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ne ñu ngi jëgmal dem si tabaski incha allah nañ ñaan yàlla yóbbu ñu si jàmm te nangul ñu suñu jàmm yàlla te suba incha allah nga xam ne mooy bésu arafa ñu ngi digal ñëpp ñu woor te ñaan seen soxla incha allah bépp soxla boo xam ne nit ki mu ngi ko am rek na ko ñaan moo xam feebar moo xam tukki. moo xam wér moo xam kaaraange moo xam ubbeeku moo xam itam luy neexal rasaxal diggante incha allah waaw kon tey dama fas yéene jox leen secret bu baax loolu jëm si wàllu xaru tabaski maanaam deret ji tey si deret ji dañuy ñëw mu nekk nag loo xam ne nekkul lu ay nekkul lu bon ndaxte suñu mag ñi suñu maam yi ñu bëri dañ ko doon jëfandikoo di ko utiliser aada la rek ndaxte aada moom fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi. moo tax ñu fas yéene leen ci indil dara maanaam comme nga nekk si kër bëgg ñëpp juboo ñëpp nekk jàmm ñëpp nekk si salaam même xar bi bu ñu koy rey nii sax borom kër bu koy rey bu fekkee am na ay njaboot gu bëri ku si nekk mën naa ñëw teg si mbaggam loxo ba keroog ba ñëpp mat waaye nag deret ji moom da ngeen fexe ngeen am si toq su ndaw rek comme seen loxo tuuti rek jarul muy bari waa kër gi yëpp nag pour ñëpp booloo àndoo nekk benn fekkee na jëkkër ji jabar ji ñoo ko bëgg nag ku nekk day taqal moromam maanaam jëkkër ji day jël taqal si loxom defal si jëw jabar ji jabar ji tam taqal si loxoom tuuti def ko si jëw jëkkër ji waaw loo ngeen def bu ko defee incha allah baax na trop aada ju baax la pour ñu bëgg a déggoo bu dee waa kër gi yëpp nag kër gi yëpp mën nañ ko def tam maanaam waa kër gi yëpp ku si nekk mën naa ñëw si boppam moom mu jël loxoom capp si deret ji fu ñu rendee xar mi noonu ba pare capp si ba pare def si kiyam dégg nga am na ñoo xam ne it am na tam leneen lu ñu koy déggee si côté ay diggante rataxal diggante si deret ji waaye nag dafa am yoo xam ne neexut a jàngale fi jamono toll ak itam nit ñi sañ-sañ ñuy am parfois nit day jug rek dégg dara rek jug dem def ko waaw jug dem def ko ba pare te bu neexee lu nekkul ni ñu koy waxee sax bu fekkee dafa nekk loo xam ne lu neexul yàlla la man mi nga xam ne maa leen ko jox tam du ma si rëcc bàkkaar boobu kenn du ma si ëppale bu dee yiw la danaa si am waaye bu dee bàkkaar yi itam kenn du ma si ëppale moo tax toujours rek dañuy def attention di leen jox li nga xam ne mën nañ leen koo jox waaw deret ji ni ma leen ko waxee noonu baax na trop kër gu bëgg a booloo ñaar ñu bëgg a ànd dégg nga yooyu yëpp ngeen def ko kon ni ma ko waxee da ngay toqal sa baaraam rek cappal ko keneen ki cappal wala yéen ñëpp ku si nekk na dem capp si rek def si kiyam si jëm voilà kon maa ngi yem fii dina jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah